yow nga influencé ma ci Adji Mass di jël ay audio Adji Mass di ko dugal naa fekk bu ko kat ndeyam bi ma wax ko mu may message naan ma waxal ci oto bi luxury la 23 millions laa ko jëndee nangam sa data nday yow ak luxury xaaral ma ngayi sa bunu nday dugal ci luxury osri ci biir doomu xaram jeg sa oto chinois yooyu nga xam ne boo ko fëggee muy doxat yaa mën a duul oto maam yi danoo xool sa oto yi retournement de situation am na sànq dama ko doon tagg ci live bi mais gars yi xoolal dama gis mu def lu ñaaw maanaam yow mënoo jël Adamo yónnee ko ci Adji Mass muy wax ak Adji Mass di ko enregistré di la ko yónnee nga jël audio yi envoyé ko Kaliphone pour mu koy teg loolu dina déggoo Adamo de ndax Adamo ñëpp a xam jikkoom mais da nga bëggoon a raberser maanaam lim ci jublu mooy wàccee Adji Mass pas man mu wàccee ma man kenn mënu maa wàccee ci réew mi parce que man gàcce sa fu ma man dara sa fu ma sama àdduna xam ngeen Adamo jikkoom mais da koo def juste pour maanaam dénigrer Adji Mass ndax Adji Mass laa doon wàññi ci vocal bi moom laa doon napp di wax ak moom parce que pourtant moom laa ko doon yónnee moom mii laa ko doon yónnee ndax moom moo ma ko sant doomu xaraam ju toj cott ndeyam ji bu lay vocal ma ne ko dëgg indo naan sama yaay da laa bëgg sama yaay da lay ñaanal xaaral ma teg ca vocal yi nga naan ma boo jullee yàlla ba nga ma ñaanalee ba tey dëjjaw ndeyam aw ma ko doomu toj cott ndeyam ji mu naan ma damaa julli ba doyal xaaral man vocal yooyu faaw ma gis lëfal ndeyam waaye mu naan sama course laa yor ba ma la ñaanalee yow kattal sa ndey ba nga ma ñaanalee ba tey maa ngi nii ci dëkk bi dara doxul sama oto yi sax mi ngi nii yépp xumaat na yow sa gémmiñ gu toj cott ndeyam ji nga naan dangaa julleeg dangaa sell yow ngay doomu xaram xaaral ma ñëw ci audio yooyu mu naan dama laa ñaanal yow yaa katt sa ndey koy ñaanal li nga ma ñaanal dafa baax ay day rek nga ma ñaanal de xaw ma foo jullee nag waaw rek mami dootoo ko defati mami Kaliphone Sall mënu laa défendre géemu Adamo nga dugg kaña bi Adamo mi dara saful ki nga xam ne daa woo Sénégalais yi ba mu ñëw rocc koy 33 000 Sénégalais mu rocc koy ne leen xool leen samay koy bu doon à refaire day simi wat xottu taat yi jëlaat koy ba ñaw ko ca ginnaaw wane waat ko man cottu ndeyam damaa saf man boo génne woon sama tuun sax ma génne ko peinture ko def ko drapeau Mali ne leen mi ngi nii wanaat leen tuun gi yow ci kooku nga dugg di defanteeg moom yaa sonn man duma daanu te kenn mënu maa arrière dinaa ubbi sa lëfal ndey ba ngaay may ma ñëw Modou bàyyil woote yi may ma ñëw rek yow kay mami xaaral ma ñëw rek ci vocal yi nga naan ma ay dama laa ñaanal damaa julli ba doyal rëkk sama loxo nangam ba nga ma ñaanalee ba pare lëfal ndeyam aw ma ko barke Serigne Babacar Si yow sa ñaan nga Cees xaw ma fu mu départ de mais booba tey mooma dëjjaw ndeyam ñaanaloo ma ko ay duul rek laa la xamee dinaa la jox nangam dinaa la dig dinaa la teral bi nangam fen rek nga man sa oto baa ngi nii oto bu katt ndeyam bi nga naan oto luxury doomu xaram ji sa oto sin waa yi xoolal dangaa wax ci oto bi yónnee ma ko yónnee ma oto bi gisuma ko waxal ci oto bi waaye li nga wax ci oto bi maa ngi def kat dag yónnee ma ko xoolal oto bi wax nga ci gisaguma ko dégg oto bi nag ci wax yónnee ma ko bu subaa naa la boole sama rakk bi xool moom daf may fay pour may wax maanaam moom da lay yónnee rek nga de wax dégg nga oto bi wax nga ci gisaguma xam nga ma may wax oto bi nag ci wax dégg nga moom damay wax rek mu joxe dégg nga léegi xoolal oto baa ngi nii oto bu katt ndeyam bi nga naan waxal ci oto bi lii nga xam ne sin waayee ko defar xoolal mi ngi nii
oto bu toj cott ndeyam bi nga naan Luxury RX 350 Sport 2021 essence automatique 6 cylindres full option version 4x4 système anti-collection venant à déjà dadu wàññee 23 millions yaa mën a duul kii di oto siin boo koy fëgg muy doxat di tas yow oto maam Ndiaye dañ loo xool non mami yaa mën a duul nag lii laay wax ñafal sa ndey yow ak sa oto xaaral ma ñëw ñëpp nday mën a duul mu naan waxal ci oto bi ma yónnee la Luxury ñafal sa ndey fa la yow ak say Luxury fen dag la man boo ko waxee muy weer di naan day ñaanalaate yow yaa mën a duul yow koo ñaanal ma uma man de ba nga ma fi envoyé vocal ne ma ñaanal nga ma ba tey ay day rek lay gis wuy ma non Diagne may ma ñëw waay ngir yàlla bu leen ma woo waay bu leen ma woo waay ah Diagne may ma tuuti waay dag maa bëgg ba Sénégal xam ne dañ maa bëgg bu lay jay nag xalal dalay jay de naan la noo Adamo sa lii da nga koo war di yóbbu Instagram ñëpp ak may woo xaar leen rek influenceur bi ma doon def ba may dal ci kaw Adji Mass tey ngeen xam ne Mamy Cobra moo foo barki Serigne Babacar Sy déglu leen rek xaaral ma ñëw ama xool Adji Mass dégg ma Adji Mass yow may ma rek ma ñëw mu may jay xoolal ba may katt na ñoom Maam Ndiaye Savon nag moo ma ci dugal ba pare nag muus may ma rek naan ma ay waaw affaire yi sa lii dafa neex danga ko war di yóbbu Instagram di ci am xaalis yow yéen xamu leen foofu Mamy Cobra yéen may ma ñëw rek duur rek la man xaaral déggal moom fii néewu jaaga bi lay wax jaaga de li nga koy rawee du bëri bu ma paree ci yow man ngaa jënd percal de pare ci sa yaay yow may ma ba ma wane lii ba pare rek oto bi dina la gën demen nga naan waxal ci oto bi ak sa sinwaay yi nga xam ne fu mu toog di day sa oto bi bu tàkkee xanaa courant coupé xaaral ma ñëw rek nga naan dama laa ñaanal ak may ba ma pare ci yow damaa waaru ak réew mi tas na ak ko bëgg te dara tasul nag Cees a ngi toj xoolal Cees a ngi xar damaa ñëw ci yow ne Adamo nee na site internet yaa ngi ñoom mi ñu wax pour Mamy Cobra génn ci sëyam dama la yónnee sama conversation man ak sama xarit bi dégg nga lépp moo ma koy yónnee man defuma dara de moo may yónnee rek man Mamy may yónnee li muy wax ak ñoom Adji Mass li muy wax ak xaritam yi man defuma cottu ndeyam lépp Mamy la Adamo nee na site internet Mamy may yónnee lépp man defuma gat génn ci sëyam dama la yónnee sama conversation man ak sama xarit bi ak keroog ba ma woowee sama xarit bi dégg nga lépp moo ma koy yónnee damaa ñëw ci yow ne la Pendo gisa nangam dégg nga muy duur rek déglu wala Adji Mass déglu kan moo woo Viviane Pendo wala Adji Mass dégg nga yëpp moo ma koy wax ma koy wax waaw mais moom bu interviewé man tamit damay génn kon man tamit damay live déglu leen Mamy rek Mamy foo wax ci man ma gën leeral A ba Z dugg ci sama sëy moom xam nga lan mooy fulla moom mu toog ne teg boo koy digal loolu nga koy digal ndax xam naa bis bu tuddee sama tur moom dëkk bi dina wàcc dégg nga yi may seet ni may tudd tuumaalee ne Mamy Diallo moo wax lii loolu dama koy lijjanti dégg nga surtout bu toogee ne Mamy Diallo moo dugg ci sama sëy loolu dama koy lijjanti ndax sama xarit bi dégg nga yëpp moo ma koy wax ma di leen ko wax maanaam moom lu muy wax daanaan ma da ngay wax nii da ngay waxee ne su ko defee nag ma dem wax ak ñoom enregistré nag yónnee ko Mamy léegi Mamy lu mu ciy teg lan la ci yónnee ay nit dégg nga xam nga lan mooy fulla moom mu toog ne teg boo koy digal loolu nga koy digal ndax dégg nga xaaral ma ñëw rek déglu rek benn sens waaye baal ko xoolal nii baal ko day def li muy def ba pare naan baal ko mais ne du moom déglu rek dégg naa daa dem ci Choco naan ko Mamy Cobra fii la daan ñëw sama kër gi fii lañ ko daan tëddeewee waaw loolu dëgg la loolu dëgg la ma ne ko xaw ma ci dara man moom du ma kenn lu ma dugal Adamo lii kii bu ma ko sosalee loolu dégg naa yow may ma rek bëggu man yii neexuma man li ma neex mooy bam naan ma dama lay ñaanal nangam looloo ma neex defal ndànk rek man di fii xooluma ko danga naan ko moom bu mu ubbee bitigam woo la téléphone ndax ñëwal nga ko ne ko Mamy Cobra ba mu dekkee Dakar ñu ubbi bitigam est-ce que yow dem nga bitigam waxoo ko laaj ko non bi du ma ko gis nga yëpp moo ma koy wax loo bu ko defee ma dem ci Adji Mass woo ko enregistré ko naan ko nee na dangaa ubbi sa bitig léegi yónnee ko vocal yi nag mu kontaan te bu jógee nag xam nga nu muy def da koy yónnee Kaliphone mu koy teg yow yaa katt sa ndey
Mamy Cobra yaa toj sa cott ndey may ma ñëw di nga xam ne dama nga ko seqal moom moo woo Soko sa Soko woowu ko may ma non lii soxlawuma ko man soxlawuma yii soxlawuma ko Adamo déggu li ma la wax yow yii tamit soxlawuma ko yow xanaa xamoo danga ko waroon a yéegal ca live ba dégg nga Mamy Cobra bu ñëwee sa nga demoon këram di fa dégg nga ndax ma setalaal sama bopp ndax lu ko may rek yëpp moo ma koy sant déglu rek man santuma yii yow yaa topp di wax yëpp santuma ko man soxlawuma yii de soxlawuma yii man li ma soxla ba mu naan ma ay bu ma la ñaanalee Adamo lépp laay wax kon ndax xanaa nga bañ maa déglu rek waaye am Modou may ma tuuti ngir yàlla li ñu sekk lépp bu ma ko waxoon barki Serigne Touba non waruma lii publier naa ko dugal naa ko seen waruma lii moo ko yebal kay ndax waruma lii yëpp waruma ko ay waxi xale ñàkk fay da nga ciy dugal yow bii tamit waruma ko loolu rek la ci Adjumance nga waroon a yéegal ci laay waruma bii tamit ba tey da nga naan Adjumance laay woo bu ko defee bii tamit ba tey waruma ko may ma rek waaw soxu wax vidéo bii ngay teg laaj déglu waaw loolu nga koy laaj di def lan bi nga koy laaj ne ko li soxlaw soxu wax vidéo bii ngay teg laaj ko lii si Sénégal yi ndax dégg nga ma teg vidéo Adjumance bii ci kaw maanaam vidéo bii lii bu ñëwee Dakar bañ waaw lii laay teg léegi daal di wax ci Adjumance dégg ngeen ko yëpp moo ma koy yónnee de man yoruma ko de mamee ma koy yónnee ba pare di duul ma aari sere Adjumance yónnee comme ko yónnee Kaliphone dootoo ko defati may ma ñëw rek waaw du sànq laa la ko wax déggoo sànq ma wax la ko ma ne la dañ maa woone ma Adjumance nee na Soko da nga daan ñëw ba Dakar këram di cagatu dégg nga may ma rek waxu ne Soko ne maa xam nga ni Soko ak may Soko bi may ma rek Adamo li mu Soko loolu la wax Soko loolu may ma rek comprendre nga li ma la wax voilà papa ba ma paree dama dégg naa génne de sama papa moom ne may ma rek yëpp waruma ko commencé dama laa bëgg may ma rek déggal dama laa bëgg bu lay neexal noonu la lay def te bëggul kenn akay dëmm xanaa ci ñaq ngay laal dégg nga commencé dama laa bëgg dégg nga bëggoo kenn da ngay dul rek kenn bëggoo ko waaw moom nee na moom àdduna yëpp nga koy dégg xam nga kii lii laa lay wax may ma rek man waruma lii lépp ba nga yoree sa kurusu janax googu toog naan danga may ñaanal ñooy Sénégal ñoo naan tawal mu taw ñoo naan bul taw mu taw dégg waaw kay macha allah Adamo dangaa laal xeet yu bokkut nag dangaa laal xeet yi nga xam ne ñooy Sénégal ñoo naan tawal mu taw ñoo naan bul taw mu taw du taw tawul mu toll nii beneen Mamy Cobra la ñuy gis barke Serigne Fallou Mbacke oto bu Dakar ndayam ci digg réew da ngay duul oto sin waa nga fi génnee oto bu katt ndayam moom ñëwu fi oto sin waa yi luxe rek seet lëfal ndayam baaxu fa nga naan beneen Mamy Cobra yaa mën a duul macha allah Adamo waaw dangaa laal xeet yu bokkut xeet bu toj cott ndayam laa laal xeet bu tekkiwul dara ay duul ay fen ay digaate duñ ko def ay wër di duula laa teg yónnee audio tojol sa cott nday sa xeetu yaay ay naar lanu tott ndayam tekkiwu leen ko Cees laal xeet yi nga xam ne ñooy Sénégal ñoo naan tawal mu taw ñoo naan bul taw mu taw moo kon de say xanaa kon sa papa koy bi baax na koy boo xam ne day jur loo xam ne mu ne tawal mu taw yàlla mi ñuy sàkk nag génne la ci sa lëfu yaay yi kooko moom taw bi ngay duul naan tawal mu taw kon sa koy papa dangaa bëgg wax benn la Sénégal yaa mën a duul fii de bu mu ne boo nee tawal yàlla tawal ko tool yi beneen Mamy Cobra la ñuy gis barke Serigne Fallou Mbacke oto bu Dakar ndayam ci digg réew mi à tout moment oto bu kat wala sama doole wala sama capacité comme que réew mi loolu lañ xam xamuñu ko ma des di nëbbatu di suufel sa bopp kii wér na moom beneen Mamy Cobra nga gis non siège yi nga am man Mamy Cobra ñun de Mamy Cobra sin waa lañ fi gis oto bu kat ndayam moom wax na nga dëgg oto bu bon yow man nga waxal waaye may ma rek man waruma lii lépp déglul fii la kurus gaa ngi nii mu yónnee ma ko kurusam gii di nga xam ne comme ay tànk liir yu nu boole mi ngi nii naan daf ma doon ñaanal déglu leen ko ba nga ma ñaanalee ba tey damaa torox man est-ce que li ma dal nii sax yow tegoo ma ko Mamy Cobra sa gimiñ gi baaxul de déglul fi mu toll nii mënumaa nelaw ba appel sur appel del xool ba suba yàlla naa mën a sax live appel sur appel moom ba pare yow sa lii da nga ko war a def ay plateforme Instagram dégg nga da nga ko war a def ay plateforme ay millions nga war a am ci lii yow dégg ngeen nañu waxante dëgg dégg ngeen Instagram lu may am ay millions yàq Adjumance yàq Mame Ndiaye Savon affiche ay nit di saaga seen ndey loolu de la lu may am millions ci lii yow yaa bon yaa bëggoo ma sax ci lii lay am ay millions di ko yóbbu Instagram yaa toj sa cottu ndey yow nga war maa wax ne ma bu doon mag mu baax nga bàyyi yii nga nekk baaxul toroxal nit baaxul del suturaal nit naan ma da nga cee war a am ay millions di ko yóbbu Instagram lu ko annoncé rek ku toj sa cottu ndey ga dee ko yóbbu Instagram ni mënumaa nelaw ba appel sur appel del xool ba suba yàlla naa mën a sax live appel sur appel moom ba pare yow sa lii da nga ko war a def ay plateforme Instagram da nga ko war a def ay plateforme ay millions nga war a am ci lii yow nañ ñaan yàlla ne képp kuy déglu waa dama Pendo xanaa seeti mi loolu woo démb mujj ñu waxuñu waxu Pendo man fi nga naan ñaanal nga ma moom laay wax di ko seet li ko Pendo gisee da ko sosal Pendo kay duma ci waxaat yow kay doo ma sant teeraal sax duma ko def Mamy Cobra inventé lu rafet
am na Adama yow looy wax ni yow kii mooy doo maraam waaye kii mooy doo maraam la Adama waaye Adama kii bëgg nga ko est-ce que kii doo maraam la kii de sama mbokk yëpp nga takku bu mel ne suba nee suba dig leen jëm lu ma tiit sax xoole géeb yow mu mel ba kii xam ne dur yow mii laa bëggul fen dëgg waral yow baa nga yow Adama ma jàmm Soko ngi noonu rek lii yëpp waxuma waxi Soko man audio bi nga ma fi yónnee woon ne danga may ñaanal moom laay wër ay day rek nga ma ñaanal ñaanal di kat ak ñëpp ak ndayam dëgg rek sama mbokk yi nee nañ ma léegi moom ñoo la daan yeddatuñ la kattal seen nday ñoom ñëpp dañ toll ni samay pion yow waa kër fee moom ñu ngi may woo rek ndeysaan dégg nga mu naan samay pion yow la man daal maay sa pion daal maanaam man pion laa boo xamante si nii danga may utiliser daal tey lay téegal sa ndey nag pion bi mën na léegi doonuntuma pion Abdullah danaa dëgg sa ndey bu baax nga naan ma pion man maay sa pion yow ma la doon dimbali rek yow ma la doon dimbali kese di la arrangé parce que aji maas ñoom sonaloon la nga naan ma pion dinaa téegal sa ndey bu dee maay sa pion dina leer dinaa ñaf sa ndey ba nga xam ne moo pion sama mbokk yi nee nañ ma léegi moom ñoo la daan yeddatuñ la kattal seen ndey ñoom ñëpp dañ toll ni samay pion yow man ab pion laa daal maanaam mami bu ma la déggee daal man pion laa boo xam ne danga may utiliser rek may dem ci aji maas di dem ci pendo dinaa toj sa cott ndey bu baax man bul laa du ma pion kenn may ma rek ci taxi bi di ñibbi nii baal ma di dem suñu kër di xool sama yaay ni ma calmé xam naa xool ba tax tuur rek la man nag aka mën a fen wax di doy bay dagg may ma rek bu ma la ñaanalee yaay dama xaaral rek loolu la wax tey dakaa woo tey yow kay may ma rek mami waaye sa xew bi nag ndeysaan bu ma amoon possibilité ñëw de damay ñëw lii xew ba la doon wax bu gisoo li ma wax suma dara yow kay may ma rek man audio yi dafa bëri audio Mamy Cobra yi man li ma ci ñor mooy bam naan ma dama laa ñaanal yaa mën a duul ba ma ñaanale yow lu bon nga ma ñaanal ba nga ma ñaanalee ba tey dara baaxul barki Serigne Babacar Si man de damaa sax moo xale dañ ma laa retiré rek dama naan may ma rek ma dama laa ñaanal ba nga ma ñaanalee ba tey dara baaxul barki Serigne Babacar Si li dafa metti Adama yow ñawal sa ndey fa de comme mami non mami bu bëggee dara nii dalay neexal naan la ay waaw dama lay ñaanal bu ma jullee duma la fàtte wax dëgg yàlla dangaa baax bàyyi naa la ak yàlla ndaw la woon si heure bii nga may défendre barki alxuraan yow de fu ma toll maa ngi lay ñaanal mi ngi nii sa ñaan yi de dara ñëg seegu ci barki Serigne Ba ñaan yu bon rek ngay ñaan noonu may def ma ne ko ñaan yu bon rek ba nga ma ñaanalee ba tey avancé wu ma laay Mamy yaa mën a duul sa tatatat yow kii bëgguma yàlla sa jàmm yàgg déglu waaw nu ma la na mel nii déglu sama càmmiñ bu baax bi bëgguma yàlla sa jàmm yàgg man tawal maa ngi lay ñaanal waaye itam baal ma ko perte kii man kii du ma nawale man ñii du samay morom vraiment bàyyi ma ñaanal bàyyi ñu perte ñii yow mi yaa amul nawle fu ma toll maa ngi lay ñaanal fu ma toll maa ngi lay ñaanal ñaanaloo ma gat Mamy Cobra ba nga ma ñaanalee ba tey barki Serigne Babacar Si man sax damaa war a yokk nit ki kay bu dee yokk danga koy ñaanal mu bàyyi ci détails yeeg dugg ci yeneen ba nga ma ñaanalee ba tey damaa alko yaa toj sa cott ndey sa yaay lu mu jur yaa ci gën a yées yow ko ñëpp sa ndey nga yow affiché sa yaay di poobar lëfal ndeyam rek moo baax te ba soo ko di saaga sa ndey maa fi nekk di la jàppale nga ma yónnee ci ñoom aji maas di ma yónnee ci ñoom kee lii lépp xam nga lan moo la ko yóbbee lan moo tax ñuy toj sa cott ndey nii xam nga lan moo la yóbbee di parce que da nga jël da nga def rival koo mës a def rival muy Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon yaayam dafa liggéey waaw Mame Ndiaye Savon rek moom da benn xale du ko génneel audio xanaa yéen audio lañ koy génneel lu baax li muy wax ci man te lii la ma sa wax ma ne ko maam lii la ma sa wax ci àdduna moo tax yéen ñiy défendre maam bu yow boo ngeen génn ci mànd ci maam lii la ma sa wax ay waxam moom du gudd du gàtt anamu sax maam moom du wax ci lu bon ci kenn man de musuma yónnee lu bon lu baax rek déglul ay Adamo kontaan naa de barki Serigne Touba ci direct bi laa teg lii nga may waxal billaay sama doom di kontaan naa de barki Serigne Touba Bakke yow xam nga ci dara bi may teral du léegi bi may ñàkk man du ma fàtte démb. maa ko daan defal maam. waa direct bi man du ma fàtte démb. loolu dëgg la. man dama koy wax Adamo bu taxawee wax ma dara dangay seet ci lu baax lam la mës a def nga taf ci lu bon lim la waxal na Adamo bu dee benn fan sax mës na ma koo giddi. loolooy dëgg maam loolooy dëgg loolu ci man. mu may yónnee naa ma toggal reer. barki Serigne Babacar Si billaay moo tax yéen xamu leen sama diggante ak maam xamu leen sama diggante ak maam du am jàmm barki Serigne Fall déglu waa leen deuxième bi
yaa fekke démb sama waa ji. dégg nga yaa ngi fàtte ba maa fekke démb Adamo yónnee ma damay jël taxi. waaw damay jël oto pour ñu suñu kër sëy bi day tas. ma ne ko doo tas. yaa ngi fàttaliku loolu nga baax yàgg ma defal teraanga moo tax chaque jour boo génnee di wax ma ne leen Adamo lu ma mënti wax baax. looloy dëgg ndax bu dee benn fan baax sax mas na ma koo defal gis nga nit tay jii ma wax la dara ci Adamo ci nit gis nga nit tay bu la defee dara dangay seet lu baax lam la mës a defal nga taf ci lu bon. looloy dëgg danga ma defal teraanga dañoo nekk ci groupe nga may yónnee xaas ñii mu neex leen ñii du leen. dëgg la maa ko daan def damay teral barki Seydina Muhammad maa ko daan def ma fàtte loolu. waaw. ci loo nekk yaa ngi ci jàmm maa ngi lay woo jotuma la dama lay remercier bu baax a baax kontaan naa man Mame Ndiaye Savon. waaw Serigne Touba xam nga lu tax. bu la neexoon bu ma ñëwee fii. Europe. doo ma faale. waaw. bu ma ñëwee démb da ngaa bàyyi sa yite yëpp topp ma di ànd. looloy dëgg looloo ma war looloo ma war. te bu la neexoon. waaw bu la ci fekk ndax yow toppoo kenn ci àddina. déedéet. waaye maa ngi lay gërëm di la sant. lii mooy dëgg lii da laa dëkk ak maam sama waay laa man ak moom ñu seq lu ne yéen ñi ci dugg da ngeen a xamul rek génn leen ci man ak maam moom génn leen ci da ngeen a xamul rek gis ngeen te du da ngeen ko da ngeen a xamul rek génn leen ci. léegi nag fi may ñëwaat ci Mamy Cobra mooy maama la ëpp kóllëre maama la gën moo la ëpp kóllëre moo la gën Mamy Cobra lu dul ay dul nekkee woo ko fi su ma joteeg Adji Mass yow yaa tax su ma joteeg Pendo Guissé yow maa tax nga wëlbëkkati si suuf jël ay audio yu may enregistré Adji Mass te yaa tax ma def ko te ba ma la koy yónnee neexoon na la nga dem yónnee ko Kaliphone pour mu teg ko yaa Kaliphone dama leen a lekk Kaliphone damay ŋayi bunu ndeyam Penda Sall ca bàmmeel ba ŋayi bun bi ba mu yaatu jël ay siwo béton sakkee ko tun gi ŋayi la fii ba mu yaatu ko xool ko yu néew ya tëdd ca wet gi yëpp ma fëgg suuf si ko yëpp ko dal jóg ma ubbi tànki Penda Sall yaayam ñu dugal ci seen koy yi barkeelu ndax néew day gëj a katt ma dugalaat seen ndey ci bàmmeel bi loolu laay def Kaliphone xam na maay kan sànq tey mu ngi live di tararay rek kenn seetaanu ko ñaata personne ñoo may seetaan Sénégalais yi man ñii duma seen morom de Mamy nee naa la yow man kenn mënu maa dina gërëm maa leen ëpp public dàq leen wax man damaa wax a doog kenn ci réew mi ñaata personne ñoo may seetaan teppeeku na ba dee waaw Adamo dañ ko war a bàyyi du nit ko baax kooku du nit ko topp ñi la doon seetaan Kaliphone doppio bi laa yore téye ko ci kaw triple bi moom laa téye ci kaw live bi nii ana say wax yi nga doon wax triple bi la doon seetaan moom laa téye ci kaw live bi nii moom laa yore nii du ma sa morom boy man ba may jóg-jógoon ak 2019 laa boy 2019 maa leen dàqa live maa leen dàqa wax pourtant Rox waxoon na la ko de nee na la bul dugg ak Adamo foofu nga ba nga ne kaw da ngay jox 100 000 francs Kaliphone Sall pour mu live après mu ne la bul dugg ak Adamo ci gem boobu barki Serigne Babacar Sy wax na la ko te wax na la ci Adji Mass loo wax ba mu la waxee ci Adji Mass yaa ma woo téléphone de man de boo gisee ma sensé avis sax doon naan dangaa baax ak yooyu yow la yaa ma woo ay appel yaa ngi nii yaa woo Rox di jooy Rox dugal la ci appel bi dama ko enregistré lépp mi ngi nii ma téye Mamy man moom lu weex day leer ndax ay enregistrement yaa yor appel baa ngi nii ma ne ko appel baa ngi nii. ndax yaa ko tukk moo tax. Adji Mass Adji Mass de nee na 23h bu soo yàlla bu di. léegi la. moom xamul ne da nga koy saraxe moom xamul la sax. nee na bu déggee turam bari Serigne Babacar Sy. moom xamul la yow. xamul ne yow doomu araam nga dara xamul rek. waaw ba Adji Mass bu xamoon dina réglé toog benn place am. baal ba Adji Mass jàpp la. Adji Mass la gën a xam kër gu bari xaj moom xamul la sax xamul ne yow nga saraxe ko matu ko 1 minute loolu la ñëpp di wax sànq dama xam ne moom kii nag dof na kii xanaa xamul Adamo. Adji Mass Adamo bu la bëggal boppam xanaa ko kii di doomu araam dara da ko sax. Adji Mass lu ma ko xam yow yaa du nit yow Mamy Cobra. dégg nga lii lan waxtaan bu jaar yoon mu woo Rox woo ma des na ay vocal yu ma enregistré de mais du ma ko teg parce que man du ma jël voix Rox sama xarit la du ma génnee ay voix mais kon ngeen waaru ci Mamy Cobra barki Serigne Babacar Sy des na ay vocal mi ngi nii mais man du ma teg Rox man du ma ko enregistré di ko teg ci live barki alxuraan kër. waaw baax na. dégg nga waaw Rox soo nekk ci appel bi moo tax mënu ma ko teg barki Serigne Babacar Sy yor naa 4 moom moo woote de kenn wootewul Mamy woo Rox woo ma dugal ko ci appel ma def ci ndox mu sedd man du ma teg Rox sama waay la Rox du ma ko enregistré du ma ko teg du ma ko dugal waaw yow Mamy Cobra yow doo nit te yow mii yaa doon tax may saaga Adji Mass wala may saaga Pendo Guissé defuma lëfal ndayam Adji Mass defuma cottu ndayam ngay jël ay audio yi Adji Mass di ko yónnee Kaliphone Sall pour mu koy teg pour lan te ba ma koy def yow yaa tax
man yónneel samay audio man Kaliphone Sall toj cottu ndayam te du ma tee dund du ma tee naan man bu ma waree rocc samay koy dama naan leen koy yaa ngi nii su ma waree def taatu nen damay wuggalu bu ma waree fecc damay fecc mais man Mamy Cobra man jëlal samay audio nga yónnee ko looy jëlee ay audio Adji Mass parce que da nga bëgg a dénigrer Adji Mass xam ne maa ngi doon wax ak moom appel di ko wàññi déedéet Adji Mass nag dina toj sa cottu nday ndax Adji Mass dégg nga li mu wax nee na nga confirmer rek na yow yaa yóbbu audio yi loolu rek moo ko amal solo du leneen dana ubbi sa lafal nday bu baax lii man maa la ko wax te Adji du bàyyi ay audio yi yaa mor nga ko yónnee pour lan ngay yónnee ay audio yi nit doomu toj cottu ndayam ji da ngaa jar a jàppale ay dige bor rek dinaa la teral moom kay bu ma la jàppee Alaaji Fàllu xam na ko Alaaji Fàllu xamul lëfal ndayam asafurlaa sax xamul dara li nga wax ci Alaaji Fàllu xamul dara li nga wax yow yaa war a bàyyi yooyu Alaaji Fàllu bu ma la jàppee lii dinaa la teral génne